بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. بسم الإله مجد بتعرف تجن من ديف سيدنا محمد تي سيدنا محمد géej la loo tilim tilim soo duggee ci moom set tey Seyduna Muhammad mbana la loo xiif xiif soo ko tiimee regg moo tax ma ne kii mooy asamaan loo njool njool mu tiim la loo rëy rëy xaj nga ci biiram bato wala comme gaal nga nu turu wala kër ga ku nekk muy jël wàllam ci moom moo tax man soxna Mbaay dinaa jël sama wàll ci Seyduna Muhammad moo tax woykat ba ne sallu yaa ahlal kamaali ala nabiyu bahrul jamaali wajhahu badrul munawwar waaye yemul foofu mu ne raxsahu miskun wa ambar mu waxaat ne sahrahu dajjil layaali kalaw ga daa mel ni guddi gu lëndëm ma gestuwaat jàkkaarloog Seyduna Muhammad wal jabiyu kal barx yalmaxu mu ne Seyduna Muhammad xawlahu alal maqaami waxam ja moo gën a neex lem al mubaasinu muñu Seyduna Muhammad moo dàq suukar moo tax woykat ba ne xaratu sukuri baala Seyduna Muhammad dënnam ba kanzul mahaarifi mooy géeju xam-xam moo tax Serigne Touba ki jëloon boppam ne ana xaadimul rasul man maa mindaanu yeneen bi tagg na Seyduna Muhammad Serigne Touba nee na lam yabdu misal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi maddalana islam wal kufra maha wa bin nasihati li kulli samaha yahudu bizahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman Serigne Touba dem na ba ci biir xasida bi naan Muhammadu misaalahu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi ay waxal leen ci bokk ak yeneen bi turu nday bokk ak moom turu baay boo koy borom xalima ak organ xalifatul haaji Muhammad gararar yi ci biir garmi yi tagg na Seyduna Muhammad xalifatul haaji Muhammad nee na fa inna lismi bi ismil Mustafa sabahal mimun wadaalun wa waxal mimu wal xaa mim xalam deel mim deel Seyduna Muhammad waaye mim xalam deel mim deel sama tur man xalifatul haaji Muhammad am xalifa ñes nee na yonent bi ñëw na ci sama ngoonu ngénte ñu ne ko xalifa lu fa xew mu ne waxtaan naa ak man fon na ma sama côté ndeyjoor fon ma sama côté càmmoñ am xalifa ñes nee na yonent bi saxal na ma làmmiñam ba keroog laa tàqalikoo mboolem jàngoro waaye keroog laa dégg mboolem langam ba ca salimaan nga bind ne saa faxtuhu bi yamini fi summa haddasani wa dammani dammatan sahat biha hilali safatu bi yamini fi muzamaratin safatu bi yamini fi muzamaratin wa dammani dammatan wa dammani dammatan sahat biha hilali Seyduna Muhammad moo may tuuse ma koy tagg ci taggin bu sell waaye sell jofeel gi ma am ci Seyduna Muhammad moo tax sama gémmiñ gi mënu ma cee génne lu dul sell mu des xalimaam nga bini ne min xaalisil xubbi axlastu mariixa wahal fi xaalisil xubbi illa xaalisil kalimi maam Xalifa Ñas nee na keroog ba ma amee 30 ans daa ziyaare ji Seyduna Muhammad ba muy tàqalikoon man ca doom bu sell ba ñu ne ko Xalifa lu fa xew mu ne in faaraqal jismu جسم باروداتي فالقلب سمراين شوق والضرب خليفة لاوا من سما جمو ما يتعقلكم سيدنا محمد واي سما خل مستجد سيدنا محمد من خليفة لتا من أن مهي أنا مهي بركنا حيث يمين قلبي أمين بيجاي دي ور لي ليجاي dafa ne sama xëy sama gontu sama guddi sama bëccëg damay tagg Seydina Muhammad صرت أخت وأنسي في حب خير رجالي ولا أسيق لعزم ولا أسيق لعزمي ولا سؤالي waaye ñi nga xam ne dañ may woo di ma yedd sax du ma leen faale am Xalifa Ñas nee na li nga xam ne yéen naa ko ci sama dënn ci jëfeel ci yeneen ci Yàlla Muhammad buñ ko tegoon
waaw buñ ko tegoon montagne xar tasaaroo ñu def xalimaam ga bind ne inni taxammaltu siqlan la taxammalahu sahlaanu lan dakka aw amsaaka wax saayi maam Xalifa Ñas nee na bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad dafa jaxasoo sama yàpp jaxasoo sama deret mu def xalimaam ga bind ne axubbuhu fii wuruuxi yadibbu wastal hisaami ñu ne ko Xalifa Ñas xanaa mënoon nëbbu jafeel gi mu ne mënuma koo nëbbu ndax su ma ko nëbbee samay balje day tàkk sama yaram di tàng jër samay ronkañ di sotteeku mu def xalimaam ga bind ne ukaatimal qubba minni summa yuziruhu damhil jumuunu wa naarun bayna anshaayi maam Xalifa Ñas nee na demoon na ba ay jëmmi jamono sama yaram bi dafa jeexoon tàkk jafeel gi mujj na sama yàpp beeg sama deret bi mu def xalimaam ga bind ne qad naqasa laxmu minni summa yutbi'uhu damhi fa innaka qasdi min atibaayi maam Xalifa Ñas nee na buñ doon xool ku dàq tagg Seydina Muhammad du ma jël deuxième waaye buñ doon xool ku dàq tagg Seydi Ahmad Tijaani du ma jël deuxième ak a leer bi ñuy joxe résultat ne maam Xalifa Ñas mooy ki dàq tagg Seydina Muhammad ma ngi fekk maam Xalifa Ñas ci biir suuf moo taxoon mu ne in hudda ahlul qubbi fiikum innani fii qubbikum awlaa bi xaddil xinzar jafeel gi mu amoon ci yonent bi bu ko raw la amoon ci Seydi Ahmad Tijaani maam Xalifa Ñas nee na mboolem bahru yi nga xam ne dagg naa ci xalifatul haaji Muhammad dagg naa ci Seydi Ahmad Tijaani dina ko ban la mu ne bahrun basiitun بحر بسيط طويل المحك وافره عديد فل سريع البنات مدارف البحر طه منه مقترب مقارب الوسط متصل بليات وكامل وهو بالطاعات صور ملي مصرخ الفيض في أهل النهايات من خلف يسن له خفيف إن أوراد يوصل من قد لازم الهد حقا للفتوحات من خلف يسن لقنا ينتي على محمد أكبرم لميروي إفنك بلاقي ولقاذا الكمال من النبي وراثة أين الكمال ومن باع عليها من خلف يسن له كمال وراثة من جده أين الكمال ومركز أدواء من خلف يسن إن كنت زازما يفرد من وردها حسب سلالك هذه الصحباء ونفورت هذا الورد حسب ماؤها إن والدي سيقي همامي وجاي من خلف كلا من عبد الإلهي مؤملا لردائه مرتي الردائي وكاسف الدرائي طالب خليفة الحاج محمد فوق جس كلام غداي ملي وير غروف nglam lañ wumat qadrun wa miqdaru am khalifa yasturu ma portonem dem jasan ba sorano ñuy tëgg kabalo lolo waral foko ho danan mangi luy sa soxla cër yaangi kay ma jox la danan mangi foko danan mam khalifa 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 foko danan nakhoya jakaw foko danan mam khalifa foko danan mam khalifa foko danan mangi wisa sokhna cheriyani kay ma jokhna natani Alhaji Abdallahi Ñas bàyyi maam Xalifa Ñas moo ñu nampatal ci bëgg Seydina Muhammad ba nga xam ne dañuy jeex ci yàlla tekk moo tax ma ne fa yaf naa summa yaf naa fa kaana fanaahu aynul baqa maam Xalifa Ñas mooy suñu solution moo tax ragaluñu te duñu xaf moo ñu def ay lion maam Xalifa Ñas yaa ma saf maam Xalifa Ñas yaa ma gëf moo tax ma naan la jaajëf maam Xalifa Ñas moo ma nandal ni taw min safaayi kuusi fi sayxi masrabuna asqa wa usqi sahabi xaysu ma qatalu ومن